ilaha illallah, la ilaha illallah, yalla. La ilaha illallah, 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, deug deug yalla yalla la, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. إلا الله فعذرت حب المصطفى دون غير حين ولو أم كلثوم ولو كان مريم لا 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 إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جماعة وجودا أيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة وأنت أتام المرسلين كمالا بين وكل حم هذا المكارم والأولى وما كإمام الهاشمية قسالا محمد محمد يا غير الأنام وسيلتي أباك إلهي ما يفوت مقالا وأنت وأبت البيد والسود فانتحى إليك قديم رام منك منالا وأعنيك خير العالمين وسيلتي منيلي لدى اليوم الرحب بنوالا وتيمني حبك سرت مجمجما على البر والأجواء أروم وصالا فقدرت أوطاني وأهلي وأسرتي عجوب الفلا لم أشف قط كلالا بك ولك دورا أو بيوت ومرة بباريس دار الفاسقين كسالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا نوره أول الوجود وجودا أو أدنى الأصول والأنجال صلى الله وسلم لم يزل نوره بعين الإله انتقال في الكون بعد انتقال ينتي الله محمد ثم عدى على الديا وتجلى نور عبد عبد الإله العالي ينتي الله محمد وجقد نساء يبتلن أموى لم نحوم من أجل البحاء والجمال سيدنا محمد قال أما الأرام فالموت أولى من عرام ما قال أهل الكمال ينتي الله محمد قد أفى الله وذوه
in tawabin wa ani ala bizaka lisalen ti ala muhammad kam atata bashairu wa yubla bi rasulin ya'nu li ala mari bayne wa bada turatul yatim tuhna wa ma'al yutmi fi raqa al bali jama amlul adi shu'un al akwa tis'atan lam tushif dhu bi shiqali yunti allah muhammad ja'at al quwwah fi dar baldan wa atu al hur ba'da an nabi tawali sayidina muhammad جاءت القوية في دار فردان فأتى الحور بغتة بتوالي ينتي الله محمد وأتتها قوابل الأم عيسى ثم آسية أتت للنالي ينتي الله محمد وأتتها لبلاك ثم تدلى نور كل نجوم ليل مفتالي ينتي الله محمد ودعت في دار ابن يوسف أو بيل رتم والشعب قول جل رجالي ينتي الله محمد نور سمسل تبصقت هنا شمس المصطفى شعشع الظلام دلالي مرحبا بربيع في أتانا مصطفى القلق وهو قد مرساله سيدنا محمد جاء ذا المرتدى بطرف كعيل باي نتالي صلى الله عليه وسلم بمي غاني ادونا نيمو نيوي yangi deg ci wayu bay bi neena yaayam bi mu deme ba tollu ci mat ñaar ñu jigeen ñu wex tal ndol ca kaw bay neena ño ñew di rewle ci yaayu yonnati bi sallallahu alaihi wasallam bay neena vérifier na xol na ci mbolim téré waye yeg na ci nuru la ilaha illallah boba courant amul dara amul waye bay neena ñaar ñu jigeen ñi ñewon di rewle ci yaayu yonnati bi xamna len ñu ni bay kana kan la mu ni kene ke asiyatu la jabaru fir'auna ke ci res maryama yaayu jesus christ يا ذا المرتدى بطرف كيل وانا خمول داو يرام باي نانا بيم ديما تولو فوفو نانا يوننتي بيغي سي بيرو يايم دي واخا يايم نيكو ياي بارال نيوغول دي ميغي سي بيرو يايم مي ميغي نان ياي بارال ماغي واجا غاني ادنا ياي امنا نياري لاف يو ويخ يو خامني دي نانيو باييكو اسمان نييو بوغوما ناك نيو وخ واي بور نيووي دانيو لا سا كوتي نداي جور لا سا كوتي تشامون دانيو بنغا ييك مات ديغال باي نيمي تاغي يوننتي بي انا يا ربنا المتعال neena ya yonenti bi dafa sangu neena di xaar yakar ni fi dom di jaar fa la rasulay di jaar di ñew neena am leer gu baye ko kaw asaman yaay nabi neena makoy xol muy xoti ba xoti toiture bi neena dal ci sama jumbox bi ma gis sama jumbox bi ibe ko ma gis tanku ndey jor buy genn degal baye wa wa maqtu suratin wa wa maqtu way baye neena lima gëna yem ci yonenti yalla mo xam neena bi me gëna aduna mu ngi melni eco buy rir neena ma ngi deg mu nan yaay parel ma ngi ñew neena yalla ngi ibi asaman juroom ñaar leral nañu aljana yi ñu ngi taral yonenti yalla mo xam tanku ndey jor buy genn tanku ne jor bi geen na bi se terano ba ci ombi yaay nabi neena cianku chamuñ bi geen te li ci geena yeme bay neena do gis ben borom téré bula wax ni nit meusna sang yonent bi neena nit musuko sang sa yu tilime neena yaayam day tok ba ci ag du gis rasulay ci neeg bi bu dawe geen di ko xol di gat ko ci bir neeg bi ñu sangat ko lu wex parfum ko parfum mu jël baram ba duggal ci gemeñ nga ken rasul degal bay degal bay degal bay akrim bi sheikh maulidi zakarna bil mahtadi aslu usuli usuli habibina al mubajjali degal bay neena yonent yalla muhammad bi mu gane aduna neena yaayam ci bopam tegu ko bet neena yaayam ma ngay xol neena ñu ngi ibil yaayam ki ray mu jakarlo kaaba gi diko xol di gis ñetti drapo waye bay neena lima gëna yem ci juduk yonent bi neena yaayam da tok ba ci ag gisul yonent yalla muhammad mu yoxo di wër domam neena daw genn bi mu genné melne da am lu wax ci bir neeg bi neena bima delu sé fekk na ko degal bay neena ma ngi gis ñu tus ngal yonent bi sallallahu alaihi wasallam neena sakkar yalla ci kaw sakkar yalla ci suuf bay neena yonent yalla muhammad nga jël baram ba duggal ci bir gemmi ngeem yow de ca genné way atakana masruran yukhalu wa makhulan kama kana kullu takalik sallallahu alaihi wasallam dan lay nax amalatul amlakuna wajinani bay neena malaika yaangi ci toro juduk yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam aljana yep taral nanuko
ngir lan ci dug rasulullah wa biharin wa badru fil ale man li ci gëna daw yaram neena gaynde day daw dakk ju til ba japp ko til di lox neena gaynde akolat ko nday jor akolat ko chamu ñuko bisu tay bi awma droit mère la man ak yow da na wara wax tan sallallahu alayhi wa sallam fatafaddat anwaruhu wa anara bay neena yalla ngay leral asman yalla ngay leral suuf ngir ju dug sayyiduna muhammad law lam yalq fi fada'il kawni tala'atuhu tabqa al bariyatu fi zalma yallahu fa busra la umfayal al jamal yaayam neena mangi ko tim ñu ngi daan yaayam neena mangi ko tim sallallahu alayhi wasallam neena mu rafet lu xam nga lu yeme fat abdu lire bi dogu judd am 32 ans sakara yalla ben bu ne du gene ndol makka jël baram ba duggal ci bir gemeng jël loxo ndey jor bi joxon ci wer wi yalla ne ko luma bin ya tax bu la nexe nga joxon mu dem ndey jor bu la nexe nga joxon mu dem chamagn shaati sajaru natakhal khajaru suqal khamaru bi isharatihi sa yu may daanal wax na la ni fanweri fan la weri ñun ak ndol makka bakkar muy jeex rajjamala rajmo summa kull rajimin hala marqa wa ya la min kamali naru fursin an aru fi qumudin wa inqitafil uyuni anta male sallallahu wa sallam fursu fursin asnamu fi jufulin wan jidalin ya robu aidan jidale yunti yalla muhammad mawlidu ayara uqul bihil har عزل المصطفى جزيل النوال صلى الله وسلم مرحبا كل مرحب بالمقافى مرحبا بالجود الشقي المختال acha gis nga soxna mu ngi nonu ma sha Allah koko yonent bi sallallahu alaihi wasallam neex waxtane yonent bi neena bunu may tag ba sa rangon sok rek sa yap yaram aram na safara abubakar sadiq dafa neewon yonent bi luma yalla terale muniko yalla maynala aljana muniko man ma garantie ku sop yonent bi bu yawmal khiyamé djel sa deureum def ci bula yalla na re yobu safara ma dalay décorer yonent bi sallallahu alaihi wasallam amna salam ya habiballah sayyidi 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 ya rasulallah assalamu alayka ya ayni al-aqilati tajalla min urush al-aqaiqi assalamu alayka ya awalan tajalla farazan min hadratul qudsi ma sha Allah rek mang koy top suuf sax nan ko nasir al haqq bil haqq talatil haqq bil haqq min al haqq ila al haqq haqq haqaiq wal haqq haqqahu wala haqq yahq bi haqqihi wa ala alihi wa sahbihi gis nga tay sama dom fatou abdou sax dafa danu di joy ci yonenti bi ñom ñep tabarakallah ken du musafa